mu teg ci ne sama loxo bii day baaj jaayanteeg ngën ji mbindéef ba gis ne tey jii mësuma cee laal sama awra ormal loxo yonante bi tax na ba jaayanteeg moom ci sama loxo bi ba léegi nu muy ma cee laal ci sama loxo bi sama awray bopp rawante na awray keneen musuma jekki di waye ko caaxaan musuma wax lu amut te di ko tey musuma naan sàngara du ca ceddo ga du ci ba duggee ci lislaam ba tey jii jàll ne ba yonante bi ne ana kuy jënd suuf si ñu yokkee ko jàkk ji ku ko def day yàlla fay la ab néeg ci àjjana suuf soosee maa ko jënd ñu yokkee ko jàkk ja Usmaan ba muy wax lii booba sant rek a tax waaye damu taxutoon wa qaala Abdullah ibnu Mas'udin radiyallahu anhu laqad xasu jàppe naa min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bidhan nangam wa sabihina juróom-ñaar fukk suuratan ci ay saar wala qad xalima xam na ashaabu rasulillahi saaba yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni andi naka man la a'lamuhum maa gën a xam ci ñoom ñëpp maa leen gën a xam kitaabillahi ci téereb yàlla bi mu ne xoolal Abdullah ibn Mas'ud ba mu ne lépp juróom-ñaar fukki saar ci alquran ci gémmiñ yonante bi laa ko jële mu yonante bi ci boppam moo ma ko jàngal mu jële ko ci gémmiñam mu dugg saa nopp ma mokkal ko lu ëpp juróom-ñaar fukki saar ci saari alquran tekke ne waat naa ne saxaaba yépp xam nañ ne maa leen gën a xam alquran ba tey ba mu wax lii booba sant rek moo taxoon waaye damu taxutoon wa qaala Abdullah ibnu Zubayr radiyallahu anhu yaa ma'shar al-hujjaaji yéen mbooloom way aj ñi saloon yi laaj leen ma fa xale naa ci nun kat kaana la nekkoon at tansilu wàcce alquran ga wa naxamte nun xadar naa noo teewe itam at ta'wila tawil ga Abdullah ibnu Zubayr Abu Bakar bu baax mi moo jur yaayam Asmaaw mooy yaayam ku ràññikoon la ci fanaanee julli guddi ak yendoo woor bëccëg mas naa wax ñu acci woon ne leen lu ngeen xamut laaj leen ma ko ndax maa ngi bokk ci néew bi nga xam ne ci ñoom la yàlla wàcce alquran ba noppi nag ma teewe sama baay ñu fekk woon alquran di wàcc lañ ci wax ci firi ak lañ ca jëf mu wane ni mooy pirim wax ja lu lépp dama koo teewe kon nag bu ngeen bëgg a laaj leen ma ko wala ma tafaaxarat ba damoonte murdu Qurayshin toyami Quraysh murdu jabu am radd la koy wax toyam ci wolof mooy waxambaane woo xam ne jotaguta sax sikkim wa kulluhum te képp ci ñoom dakara tudd na xisaalahu ay jikkoom wal Hasan ibnu Ali moom saakitun aji noppi la saakit xaala wax la foo ñeer ko Muawiyatu maa yamna'u ko ana lu lay tere minal qawli ci wax fama anta déet yow fama anta ana luy yow bi kalilil lisaani ngay aji lott aw làmmiñ xaala mu wax la foo ñeel ko maa dakaroo tudduñu makrumatan benn teraanga wala fadilatan di jageen benn ngëneel illaa wali dara nga xam ne ñeel na ma maxduha aji sellam ja walu baabuha ak la ca gën a sell wa ansharta mu sadd ne fii ma ana ci lan alkalaam bu wax ba wa qad sabaqtu te jiitu naa mu barrisan mbir may aji raw sabqal jiyaari kem jiituk naaru góor ya minal mada ca lef ma al mutanafis moo ci topp nga xoolaat ko xëy na mu jublu al mutanafisi lef may aji yaatu mu ne ba tey waxambaane yi Quraysh dañoo toogoon
di damu kenn ku ne wax ay jalooreem Al-Hasan mi doomi Aliyu di sëtu yonante bi soxna Fatima jur ko moom waxul dara Muawiya ne ko lu tax yow nga ne patt rek waxoo dara da nga mënta waxa am na nga amul loo wax ci xeet damu mu ne ko dama xam ne ñoom ñu damu luñ mën di wax rek maa leen ci jiitu fuuf dama leen terawe daa ëpp ba duñ ma séen wa qalat Aïchatu radiyallahu anha fadaltu ëppee ba gëne naa ala nisaa nabi ci soxna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi ashrin ci fukk fa xëy te waxees la ñeel ko maa hunna ana luy ñoom yaa ummal muminin qaalat mu ne lam yankih mësta takk xat mukk moom yonante bi bikran xiit xëyr yi ndare man wala men kix te mësta takk imraatun jigéen joo xam ne abawaaha yaari waajuram muhaajiraani aji gàddaay lañu xëyr yi ndare man wa anzalati wàcce na allahu yàlla tabaraka wa taala baraati sama set mina samaa yi ci asamaan way jaati dikkee jibril bi suurati yi ci samaw melo mina samaa yi tukkee ci asamaan fii xariratin ci morsob sooy waxaal te waxantu bi ne ko tazawajha takk ko fa innaha naka moom imraatuka sa soxnaa wa kuntu nekkoon naa aghtasilu di sangu ana man wa huwa ak moom fii naa yin ci ndab waaxin luy lenn wala mu yakkuntu nekkutoon yasnaxu di def daalika loolee bi waaxidatin ak kenn min nisaa yi ci ay soxnaam min nisaa yi xëyri ndare man wa qad yansilu baraana bu daana wàcc alayhi ci moom al wax yu ga waxoo te fekk na moom max yi mi ngi ànd ak man wala mu yansil te musta wàcc alayhi ci moom maxa ahadin ànd ak kenn min nisaa yi ci ay soxnaam xëyri ndare man wa kaana nekkoon na yusalli di julli wa ana te man moo taridatun aji galendu laa benn yedd yi diggante yaari loxoom mooy ci kanamam wala mu yekkuntu nekkutoon yaf xal def daalika loolee bi waaxidatin ci kenn min nisaa yi ci ay soxnaam xëyri ndare man wa qabada ti ngëpp allahu yàlla taxala nafsahu bakkanam ba wa huwa te fekk na moom bayna saxri nekk na diggante sama xëtër wa naxari ak sama potax wa maata te mu faatu fi laylat ci guddi ga allati ga nga xam ne kaana nekkoon yee dóor di wandeelu àll yi ci man fiihaa ca moom wa du fi ne te suuleef ko fii bayt yi ci sama néeg soxna Aysa ba muy wax li ko yàlla defal dane woon mbooleem yonante mësa yor ñu di ay soxnaam gëne naa leen fukk tàmbalee ko ci man rek la masa takk ci xiik kuri man ba mu koy takk fekk na mu di ab jeeg man képp lu mas takk ci xiik mooy jigéen ju nekk ndaw mu teg ci ne man rek maay soxnaam soo xam ne yaari waajuram yépp dañoo gàddaay am daraja ju màgg jooju muy gàddaay dem Madina ne yonante bi mu teg ci ne man rek maay koo xam ne bañ ma tuumaalee ci ñaawteef woowee yàlla ma setal ba noppi nag leeral na ma setale ci alxuraanul karim ñu di ko jàng ba faaw mu tekki ne man rek la yàlla ma sa jox Jibril sama melo mu ëmb ko ci morso sooy ne ko yët ko yonante bi ne ko kii sa soxnaa mboolem soxnaam yi daawu ci ànd kenn di sangu farata ci benn ndab man nag maa ngi moom daan bokk di sangu farata ci benn ndab mu ne man rek itam maa daa nekk ak moom yàlla di wàcc ci moom wax yu
amul keneen ci ay soxnaam koo xam ne mas naa nekk moom wax yu di wàcc ci moom mu ne man rek itam mën la daa may muy julli mu tëdd ci kanamam galendu man maa ngi tëdd galendu moom muy julli te maa ngi ci kanamam loolu dawu ko defal kenn ci ay soxnaam mu ne man la yàlla jagleel itam bu muy génn àdduna maa ko yore banam génne àdduna wuy ji boroomam mu ne itte buñ daa seet nam daa ay loo dem fekkee jóge fa jàll ci kee guddi googu mu génne àdduna man maa aaye woon daa tolloo woon nag samak ay mu ne ba tey ñu dolli ca sama néeg ca lañ ko denc moom ku baax kii ba tey gis nga soxna Aysa da doon wax rek li ko yàlla defal di sant waaye damu taxutoon muy wax loolu wa kaana nekkoon na acheikhu Abdul Qadir al Jilaaniyu radiyallahu anhu yaqulu qadamaaya sama yaari ndëggu haataan yi la yaar xalaa raqabati kulli waliyin nekk nañ ci baatu bépp waliyu Cheikh Abdul Qadir siiw na lool moo sos yoonu qadiriya mi ngi feeñ ci àdduna bu dee ci gàddaay gi atum 400 juróom-ñaar fukk ak benn génn àdduna atum 800 juróom-benn fukk ak benn bokk na ci ay waxam mu ne man day sama yaari ndëggu yii dinaa ko nuut ci kaw bépp baatu waliyu ne ni ma la tiime féetale kaw daa mel ne dama joggi sama yaari ndëggu ci sa baat day wax rek nu mu jiitoo mboole wàllu yi ba tax mu ne sama yaari ndëgg yi mu ngi ci kaw baatu bépp xeejub yàlla wa kaana cheikhu abul abbas al mursiyu radiallahu anhu yaqulu law ixtajaba doonte làqu woon na an yuwalisma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa addatu duma limaaleeti nafsi sama bopp minal muslimina ci jullit ñi abul abbas al mursiyu daana wax ne yonent bi duma làqu benn yoon su ma làqoon lum néew néew ma jàpp ne bokkutuma ci jullit ñi wa kaana cheikhu abul abbas ahmadu at-tijaaniyu radiyallahu anhu yaqulu laa yashrabu du naan waliyu wala yusxaati def ko nandal illa min baxri naa dara ci sunu géej min nashatil aalami ci li tàmbalee ci sosug mbindeef ila nafxi ba ca walga fi suuri ca bufta ba waqaale wax na it ne radiyallahu anhu ida jamaha bu dajalee allahu yàlla taala xalqahu mbindeefam yi fil mawqifi ca taxawaay ba yunaadi dana jébtaane munaadin aji jébtaane bi ala sawtihi ci gën jaa kawe kàddoom nga yasmahu dana ko dégg kullu man képp koo xam ne fil mawqifi nekk na ci taxawaay ba ne yaa ahlal mahshari yéen mboolem ñi nekk ci barabu pangukaay bii muy barabu taxawaay bii haza kii imaamukum mooy seen ilimaan allasi ji nga xam ne kaana nekkoon na madadukum seenu tëbb mi fu di tukkee ci moom mu ne xool Cheikh Ahmed Tidiane daana wax ne xëj yàlla boo gis ci sama géej lay naane li dale ci bi yàlla tàmbalee sos mbindeef ba ba muy wal bufta ba xeejub yàlla bu fi naan rek ci sama géej la naane mu ne it Cheikh Ahmed Tidiane waxoon na ne su bis penc ci taxawee ba yàlla dajale ñëpp ci benn pàkk dana joxe ndigal am ku jébtaane ci kaw li kaw kàddu goo xam ne ñëpp koy dégg ne leen yéen mboolem ñu nekk ci barab bii
muy taxawaay bii Ahmed Tidiane mi mooy seen njiit li nga xam ne lu ma leen mësaa tëbb ci moom la jaare jàll si ci yéen ci moom laa ko daa jaare mu ak si ci yéen mel na ne lu bari ci wàllu yi dañ daan wax nu ñu wóotoo yonante bi ak nu ñu taxawaayam ba di tudd ay jaloore yoo xam ne yonante bee ko jagoo waaye ñu wóotu guñ ko wóotu tax na mu mel ne ñooy moom ñu mën a wax lu mel ne loolee ñu wax fa mislu haza kem lii min ambiya illahi ci yonante yàlla yi taala wa xulafaa rasulihi ak way wóotu yonanteem ba alayhi salaatu wasalaam wa ashaabihi ak i sahabaam alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala wa awliyaihi ak xejjam ya alxaarifiina ña di xam laa yambaxi du yell di ahadin ñel kenn añ yaqoola muy jekk di wax naa innahum naka ñoom yu zakkoona dañ doon sellal anfusahum seen bopp dañ doon tagg seen bopp daal wala yaxmilu te du yan kalaamahum seen wax ala zalika ci loolee illa man dare koo xam ne kataba bind na allahu yàlla alayhi ci moom ashaqawata texee di wal xusraan akum perte naxamoo du dana muslu billahi ci yàlla mi misli zalika ci kem loolu mu ne fa ab yonante waxe lu mel nii mbaa ab saxaaba mbaa nitu yàlla ku mën doon ku xam day xam ne moom day sant rek waaye damu taxu koy wax yëkkati boppam taxu koy wax koo gis nag mu jàpp ne ka wax loolee daa yëg boppam daa bëgg a yëkkati boppam nangam ak nangam xamal ne kooka daa bokk ci ñi perte te nara texee di waaye ku nara texe moom day xam seeni wax teg ko fa mu tegu te bañ koo teg feneen qaala jalaaluddin as-suyuti rahimahullahu fi sawaiqi ala nawaiq laysa haza déet li min baabil iftixaari yi bokk ci buntu damu wala taskiyati nafsi di jaageenu sellal bakkan bal li fi nekk lahum ñeel na leen fi haza ci lii wajhaani yaari anam ahaduhuma benn ci ñoom ñaar ann haza nekk lii min baabi taarifi mi ngi bokk ci buntub xamle bi nafsihi ci boppam wa maqaamihi ak maqaamaam ida juhila ndem réeréef na maqaamuhu maqaamaam qaala annawawiyu fi l adkaar fi madhi l insaani ci tagg nit nafsahu boppam wa dikri mahasinihi ak tudd ay rafet-rafetam i'lam xamal ne anna zikra mahasinihi naka tudd ay rafet-rafetam barbaan yaari xeet la madmumun bu ñu ŋàññ wa mahmudun ak bu ñu sant fal madmumu ba ñu ŋàññ an yadkurahu bay mu tudd ko lil iftixaari ngir damu ga wa izhaaril irtifaaxi ak feeñal yëkkatiku ga wa shibhi dalika ak lu mu roog loolu wal mahmud ba ñu sant an takkoona moo di bu nekkee fii ci moom maslahatun maslaha diiniyatun bi ko diiniyatun wa dalika loolee bi an yakkoone ci mu nekk amiran di aji digle bil maarufi ci lu baax aw naahiyan wala muy aji tere anil munkari walis lu bon aw naasihan wala muy aji laabiire aw mushiran wala muy aji junju aw mushiran bi maslahatin ci maslaha aw mualliman wala muy aji xamle aw muaddiban wala muy aji yare aw waaxiwan wala muy aji waare aw mudakkiran wala muy aji fàttalee aw dafan wala ngir jiñ an nafsi wala si boppam aw naxwa dalika wala lu mel ne loolee faye di kurute mi tudd maxaasinahu ay rafet-rafetam naawiyan mbir mu aji yéene bi dalika ci loolee ay yakkoona bu nekkee haazali aqdaba di gën a jege ilaa qabooli qawli jëm ci nangu waxam wa atimaadima ak sukkandikoo la nga xam ne yadkuruhu dana ko tudd wa anna haza ak naka lii allasi li nga xam ne yaquluhu dana ko wax laa tajidunahu du ngeen ko fekk
hinda ahadin fa kenn xëyri ku may man fa si kon na ngeen dëgërloo bi ci moom mu ne Jalaaluddin Asuyuti wax na ci téere bi tudd as-Sawaa'iq ala nawaahiq ne lii ñenn ñi wax ci nit ñu baax ñi muy nuru damu ak tagg seen bopp demewul noona mën naa doon nag benn ci yaari anam yi ba ci jëkk mooy mu bëgg xamle boppam xamle maqaamaam te fekk na lépp lu yëkkati diine rek a tax muy xamle noonee boppam ak a yëkkatee noonee darajaam ñu dégg Suyuti yi jàll ne soo demee ci téere bi tudd al adkaar te an-Nawawi yu taalif ko fam doon waxee nit di tagg boppam ak wax ay baax baaxam dafa waxoon ne nit jekki di wax ay baax baax yi boppam ñaari xeet la xeet bu rafet bu ñu tagg ak xeet bu ñaaw bu ñu ŋàññ daldi ne wax baaxu boppam goo xam ne damu rekk a tax ak yëkkati boppam mbaa lu ko nuru dara yàlla nekku ca mooy anam nga aay te matam moytu ba ca des nag muy bañu sant mooy na mu yëkkatee boppam ak la mu wax ci boppam ci lu baax lépp dafa jëm rek ci luy dellu ci yàlla mel ne day digli lu baax ak aay lu bon mbaa muy laabiire mbaa muy jàngale mbaa muy waaraate tax nag mu wax ay baax baax ci boppam ak nu mu toll ngir bëgg rek ñoo mu waxal xam ab dayoom ba nangu bu baax a baax lam leen di labiré lam leen di waar lam leen digal lam leen di tere ndax nit ki fi nga ko teg ci sa xol dana tax nga jàpp bu baax a baax la mu lay wax mbaa nga woyofal lam lay wax kon nag ngay wax baax baax yi boppam bu ci jubloo rek wooteel yàlla ñu nangu wooteem boobee wala kon lu baax a baax la def ndax lépp ma nga dellu ci yàlla mel ne bu wax leen loo xam ne da leen di wax ne leen daal say bu ngeen jàpp ci bu baax a baax dëgg la koo xam ne lu ngeen wër day gis lu ko gën a dëggu mbaa lu ko gën a mata topp mbaa lu ko ëpp njariñ wax nu mel noonu ci ñamu wàqanteel te yàlla tax loolu du gis boppam bëgg taxawal yàlla ak dimbali ñi ci jëm rek la qaala fil kashaaf inda qawli taala ci kaayatan ci net li an yusuf qaala mu ne laa yaatiikumaa du leen dikkal taxaamun aw ñam tursaqaanihi wow def na leen ko wërsëgale illaa nabbatukumaa ndara ma xibaar leen bi taawilihi ci am piréem qabla an yaatiyakumaa cëkk bu leen di dikkal al aaya toppal laaya ba mooy ci surut yusuf tolloog fanweer ak juróom-ñaar fii nekk na ca ne am na la xaalima nag aji xam ja ida juhilat ndéem réeréef na man si la tuxoo wàccukaayam tel xilmi ci xam-xam fa wasafa te mu melal nafsahu boppam bi maa ci la nga xam ni xoo moom bi saddadi yi nekk na ci wàllam lam yekkun du nekk min baabi taskiyati di bokk ci buntu tagg boppam boo demee ci téere tafsir bi tudd al kashaaf ba muy wax mbirum yuusuf ak la yuusufa wax ñaar ñam bokkaloon ca kaso ba dañ laaj ko gént bëgg mu firil leen ko mu ne leen